Ndiaye démb ñu ngi doon waxtaanee fii Modou boobu doon wax ci wàllum soxnaam. waaw ndeysaan. Ndiaye li ñu jot ci ay réaction bari na mais dem jot boo xam ne dafa gën a doy waar. ci histoire bi wala beneen. beneen histoire. bu ni xaw a mel. waaw. kii bitim réew la nekk moom it bàyyi fi soxnaam. ci ginnaawam soxnaam ëmb na fi am fi doom ba ñu ne dafa faat doom ji. fii may waxee yow ndaw si mi ngi ci kaso. la ilaha attu yàlla mi ngi ci kaso bi. mais li gën a doy waati histoire bi mooy Ndiaye waa ji ba léegi nii ay mbokkam dañ ne ko du wàcc ndaw si. maanaam du ko fase. waaw parce que ay mbokk lañ. ah ak li fi xew lépp. na mu amee na mu ko yégee nañ ko découvrir lépp ñëw na ci. nañ déglu. Aliou Ba. sama soxna daaw ci septembre bi la amoon doom avant ñuy màggal bi ma amee doom ji loru kasam njaareem bu fa la màggalee daaw fa la màggalee ren waaw dañ ko biiral mu am doom bi ma amee doom xamuñu moo rey doom ji xamuñu rëy waaye doom ji dañ ko rey waaw moo tax ñu téye ko njaareem daaw ba ren moo tax ci bëccëg bi may wax ak yow xamu lu may wax ak ay jooy léegi nag comme day famille ci man kenn nanguwul ma wàcc ko ba fi may wax ak yow wàccaguma ko am naa ci àll bi booba ñetti at nationalité boo ko jotee te yor sa xale bu majeur bu wala ñu laa jox passeport léegi da ngay am kayit booy toppatoo kayit bi diiree na ci biir ambassade bi lu jegee at moo xam ne mun maa fexe ba ñu am rendez-vous loolu moo ma téye woon ci àll bi ñetti at laa fi def net moom bi mu ëmbee xam naa sama waa kër xamoon nañ ko léegi moom bi mu ëmbee waa kër gi kenn nanguwuma ko wax kenn nanguwuma ko wax yëguma ci dara ba jour bi mu vacciné heureusement fekk na sama rakk ñibbisi léegi bi nga xam ne dem na bay matu doomam boobu moo lay wax naan la ma ngi ci 19 ans fekk ko mi matu mu daw woo sama aw ñoo kaa yóbbu sama yaay hôpital bi doom bi génne ma daal dina karaj tëj buntu bi mu tëjee buntu bi xam nga soxna fëgg mu lank na nguutu bi mu woo sama rakk bi ñu ñëwee fëgg na nguutu ubbi ñu daal di woo yaayam ne ko léegi moom kat ma ngi tëju ci néeg bi dina nguutu ubbi léegi lu ci yeex tere yaayam ni sama rakk bi dajjil buntu bi ni sama rakk bi daal di woowaat beneen ni yaayam ni ko moom ko dafa feebar mu ngi tëju ci buntu bi fëgg nañ ko waaye nanguutu ubbi buntu bi ñu jaayam boobu ni ko dajjil buntu bi mu door a dajji buntu bi dajjee buntu bi fekk ko mu tëdd léegi dafa ba am na doom lemas ko ci benn saaku dugal ko ci ronlal bi sama rakk bi daal di ni yunn daal di jubali ronlal bi léegi mu jubal ronlal bi fekk mu def doom ji ci benn perméable dugal ci ronlal bi man mosuma yëg ëmb mosuma ci yëg dara bi ma ñëwee sama kër ma sangu fay sama boori julli tàngal sama kafe naan door a xool sama téléphone bi ma xoolee sama téléphone gi sama rakk bi mu yónnee ma benn vocal ni ma na nga woote kër gi léegi daa am lu garaaw lu xew sa kër ma daal di koy woo bi ma ko woo mu ni ma jiw dafa am doom léegi nag doom ji dafa gaañu xamuñu moo ko rey xamuñu rëy ñu ko léegi nag sa xalaat lañ ci déglu ma ne ko lu ci sama xalaat te mel na bal nga ma dóor xamatuma lu may wax ma ni teg comme yàgg ma ne ko gas leen ko suul ko ci benn mbedd dañu ci sama ginnaaw ba kii ginnaaw néeg bi ma amee doom benn mbedd 1 mètre nga fi ma ne ko gas leen foofu ngeen suul fi liir bi comme dee na ba pare mu ne ma loolu xalaat léegi ni ñu def ma dal ma xaaral ma dem xooli benn waay laay waxtaan ci moom bi mu nee waxtaan ak kooku ne ko dañ def ci chef ci quartier bi boo defee mu wutoon certificat d'essai ñu robi ko léegi bi ñu demee certificat kooku defal leen certificat d'essai bañ war ko robi keneen ci ne yéen li ngeen di bëgg a def du solution bu ngeen ko defee yéen ñëpp dem ci kaso bi léegi nañu wooyi police ak sapeur pompier ñu daal di woo police ak sapeur pompier ñu daje ci kër gi daal di koy jël daal di koy yóbbu jànnatu dañ ko yóbbu jànnatu daal di àndal sama rakk bi laaj ko mooy leen man kat lii laaj ci am bañ ma dégloo mooy leen man daal baal naa ko léegi nag yéen nga xam ngeen di kii waaye bu ngeen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko daal maax tëj gi amul ma benn njëriñ te tooñ na ma Ndiaye xam nga lu ma metti ci wax ji. Descendons dans les entrailles de l'enfer si vous le voulez bien. mooy kooku ëmbal ba léegi déggoo ko ci. voilà merci. xale bu jigéen bee yàq xàddunaam moo dem ci kaso ba moom la ñu tëj mais waa ji ko ëmbal. boo moytu sax fi lay doxee fàtte ko. maa la ko wax. li may ñaan suñu rakk yi mooy nañu yeewu. nañu yeewu. bu fekkente ne yow yàlla nattu na la ba li la dal la. assumer ko. assumer ko rek mu jeex. fi mu ne ñaari problème lay am fu sëyam di mujj moo tax mu rey doom ji. beneen bi soog mooy kañ la ko yoon di bàyyi. waaw mooy maanaam àddunaam yàqu na. beneen bi mooy ki mu rey. day nekk ci ak na mu koy lijjanteeg sunu borom. kaso yi réew mi déggoo mu ne la bari na ci ñu ci nekk ci jigéen ñoo xamante ne ji lu mel ni moo leen fa dugal. ça mérite un débat nag. non nañu yeewu suñu rakk yi nañu yeewu. wax naa la fi abaa bëgg dem ne la lu jigéen def loxo góor a ngi ci. dëgg la de.
te au final loxo góor ko doo ko ci gis mukk da koy rocc. da koy rocci te dafa am benn baat boo xamante ne bu njëkk ba boo ko déggee ci réew mi bala nga koo déggaat mais léegi dafa mel ne dañ maa ëmbal. ñoo koy waxal seen bopp léegi. mooy li ma la wax. xam nga da nga daan dégg yaa tooñ doomu jàmbur ngay bañ parce que dañ ko daan woowee tooñ yow ngay bañ léegi ñooy génn ci plateforme yëpp naan moo ma ëmbal. keroog dégg naa benn xale bu jigéen bu topp benn waykat moo ma ëmbal. ñoo koy wax de moo ma ëmbal. bi ma yeewoo suba dama daan dem heure bu ma soxla woon la may woo Ndiaye lii neex na. yooyu yëpp am na ci. waaw heure bu ma soxla woon la ma daan woo. muy dem ak yooyu xale yi loo xam ni yaa ko war a làqal sa bopp. bu njëkk da nga daan dégg ñu naan ku góor kii mooy wax ak mooy wër di wax ak wala nangam. mais léegi ñoo koy waxal seen bopp. kon bi ñooy wax ñoom jigéen ñoo koy waxal seen bopp. bu njëkk ba bu nit masaana ëmb cib koñ. man kii mën na. kii nag mënul naan kii du. mais Ndiaye ñii ñu leen wooyee. mais waa ji. tàndarma Ndiaye dañuy wooyee ñu leen neex ñii tàndarma ñii piti ko ñee ñëwee concombre Ndiaye xamul li Ndiaye jël ma émission Ndiaye invité ma. Ndiaye invité ma émission nga may laaj may tontu. ne di nga fi wax ay concombre ay tàndarma ay piti ko la mooy la. invité ma. ñu waxtaanee. ma tas lii. lu muy tudd. nañ dem foo